waaye alhamdulilah defin bi. mu ne waaye alhamdulilah rabbil alamin defin wi. boole na ci tawféex sëriñ bi. mu ne boole na ci tawféex sëriñ bi. ndax lu mën a xew. ndax lu mën a xew. Naby Vision. aw ay moo daan jiitu. aw ay moo daan jiitu. yàq la mu war a yàq. yàq la mu war a yàq lépp. ci lu demee ni ki nii. mu ne ci lu demee ni ki nii. seq àdduna. seq àdduna. bokk ko. bokk ko. di ko xëccoo. di ko xëccoo. loolu moo fi newoon. mu ne loolu moo fi nekkoon naka jekk. waaye fii ci Sénégal. waaye fii ci Sénégal. soppi ko dox yi ak soppi ko. mu ne ak soppi ko am na fi. lii ngeen def. mu ne lii ngeen def. jëf ju baax. mu ne jëf ju baax la. mu ne xam naa ko bu baax. jëriñoo naa ko. mu ne jariñoo naa ko bu baax. sama xol sedd na ci. mu ne sama xol sedd na ci bu baax. kon nag kaddu yii. mu ne kon kaddu yii. lépp ngi ci biir. mu ne lépp mi ngi ci biir. dégg naa ko bu baax. mu ne dégg naa ko bu baax. te ànd naa si. te ànd. kon yéen da ngeen dem pour boole ji ah da ngeen dem pour boole ji waa ana seen jom bi ngeen doon woote ana seen jaay lammiñ bu rëy bi ngeen doon woote ana mu ana seen am fit bi ngeen doon woote ana doole bi ngeen amoon doon dóor ci kaw taabal bi di dóor askan bi di rey askan bi di gaañ askan Sénégal te yéen a dem toog naan da ngeen di jooy ci sëñ Mountakha waaye dégg ngeen leen sëñ Mountakha wax Mbàkke Balla Aïssa dégg ngeen ko donc nag sëñ Mountakha fii du wax de bii mënu ci dara du ci wax dara déedéet ndax yoonam nekku ci sëñ Mountakha wallaay yoonam nekku ci Mbàkke Balla Aïssa ndax nag yéen a tax Sénégal yàqu xamal na leen ay opposition ngeen d'accord waaye dëkk bii ah dafa war a jaar yoon de dafa war a jaar yoon te day jaar yoon incha allahu rabbi donc nag génneel leen sëñ Mountakha ci lii yoonam nekku ci gis nga ba passé bi Sénégal di tàkk sëñ Mountakha dafa toog waxul kenn dara mu toog jàpp ñàmburam donc nag du yéen a bëgg a jaxase sëñ Mountakha ak si askanu Sénégal war a ngeen bëgg a jaxase sëñ Mountakha ak li nga xamante ne mooy ak président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko déedéet sëñ Mountakha day maandu ci yéen yoonam nekku ci da ciy maandu. Naby Vision. sëñ Mountakha li mu bëgg mooy ñu defar Touba jox nit ñu lekk jox nit ñu naan nit ñi xam yàlla ak yonent bi ak Serigne Bamba ah Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ak Baye Niass ak Limamou Laye ak ñooñu sëñ Mountakha kenn du ko dugal ci wàllum politique yéen da ngeen a rey askanu Sénégal sonal askanu Sénégal te yéen a dem toog naan da ngeen di jooy non vraiment ay mag yi ñàkk jom ñoo toog ay mag yi ñàkk jom ñoo dem toog naan dañuy jooytu xoolal ni yéen ngeen na ay kilifa ngeen weex fees del ak bijjaaw yéen doo leen ay kilifa bàyyi leen Serigne Mountakha ngeen di dugal seen yëfu ñàkk fay dee bàyyi leen ko mun leen a fexe ba duñ leen jàpp munul am dinañ leen audité dinañ leen jàpp dinañ nangu seen i kër bu soobee yàlla ak yonent bi nee naa la 2025 2026 non Sénégal day neex wallahi azim 25 26 Sénégal dafay neex justice totale mooy am. affaire am leen jom ngeen gëm yàlla si dansement waxoon na leen lépp néewoon na leen na ngeen fexe ba bis boo leen ñàkkee nguur gi bu leen dem si kenn benn sëriñ naan da ngeen di jooy yéen ngi def li ngeen def si réew mi sàcc alal réew mi yàq réew mi jàpp nit ñi tëj rey nit ñi tey da ñuy ñëw di leen atte pour ngeen wane li lu ñaaw li ngeen def si réew mi pour wane yéen ñaawtee fi ngeen def rapport Cour des comptes bi ñëw épinglé leen ay multimilliards ngeen sàcc ko yéen ngeen dem si Mountakha mu baax mii xam ne yàlla kese la fi nekkal naan da ngeen di jooytu di wax yoo xam ne kenn xamu ko da ngeen baax leen sëñ bi wax sëñ bi nee na leen nit day jëlale loolu rek la leen wax waxu leen sax day jëlal di jéggale parce que xam na ne yéen moo leen jégal kenn te yéen waa APR amul kenn ku taxaw si ba ngeen taxaw si Mountakha kenn ku taxaw ne man liñ may jiñ def ma ko la ngeen fa nekk di wax naa am nañu jàpp suñu an tëj ñeen di sos sëñ bi xam na lépp gis nga mu toog foofu ne dégg Sëñ Tuubaa la fa toogal xam na lépp xam na ko yéen ñii ñëpp incha allah rabbi di ngeen dem si yoon. ndeysaan Mbacke Balla ñu ngi lay ziar. Naby Vision. dëgg fa yàlla ñi dañ lay sonal donc Mbacke Balla yow sëñ Mountakha ñi ñëw déranger la di la wax loo di la ci Mbacke Balla yow isaan jamono yi maanaam ñi waruñu loolu maa ngi tuub sax nag di jégalu ci kàddu yi bu baax a baax Mbacke Balla maa ngi toroxlu waaye wax dëgg yàlla ñii de jar ñëwoon a génn Mbacke waaw na maanaam ku ma waxoon ni ñii ñoom Modou Diagne Fada ñii waa APR yi membre APR yi ponkal yi sàcc yu mag yi
ñoom dem jàkkaarloo xalif général ak li ñu ko def dossier Covid bi dong waroon naa tax ngeen rusa dem war a jàkkaarloo xalif général di wax ak moom dossier Covid bi rek waaye nag sëñ Mountakha ndeysaan moom xol bi ñëpp xaj nañ ci dafa baax ku ñëw dina waxtaan ak yow dina la yaatal dina la jox sa wàcc waay Mbàkke loolu dong xam naa loolu def ak yéen waaye yéen waroon ngeen rusa jàkkaarloo xalif général des mourides di waxtaan ak moom naan ko réew mi dañuy jàppaateeg dañuy tëjeeg di yéen de waroon ngeen rusa def loolu sëñ Mountakha nag mun maa wax dara ci jotaay bi ndax moom dong Mbàkke Balla moo tax waaye yéen waroon ngeen rusa jàkkaarloo xalif général di ko wax ci di ko kalaame de waroon ngeen rusa def loolu de 200 millions nga leen jox fii ci dossier Covid bi ngeen ne France xaaj bi lekk ko te xaalis bi alalam dal yu ko lew muy li ñu ko jox muy li mu ñàkk muy alalam jël 200 millions bëgg réew mi tax na mu jël ñeent fukki millions 200 millions laa bëgg wax boobu ñett téeméeri millions la yaakaar naa joxul leen ko ngeen ñi ko jot ndax lekk jàkkaarloo xalif général ñëwaat toog ci kanam naan ko lu ci yéen du ngeen rus gis ngeen seen bi mënul def lu dul wax ak yéen rek ndax ay nit ngeen nag di doon ay mala wax dëgg yàlla bu ngeen ñëwee dina leen jox wàccuwaay jëmmi doomu aadama waaye xam ngeen ni yéen mu leen a def li ngeen di def jël alalu réew mi naan tañ bi ku ndaxaataar bi bari na ak mi benn at lañ fi def waaye suñu xel dalul yéen barki Seydina ma xam seen xel dina gën a ñàkk dal ndax yéen alalu jàmbur yi ngeen yor lañ leen laaj problème bi du ay du leen xoxotaluñ leen gundu xataaluñ leen indiluñ leen benn problème alalu réew mi ngeen yoroon ñu ne leen kaay leen ngeen wax alal di leen dégg ko fu ngeen ko dox nu ngeen ko doxalee waaw loolu jar na dem kalaame ji Naby Vision. alalu réew mi lañ la dénk dina doxaloo wàcc nga ñu gis ni kat alal ji am na ay mbir yoo xam ne ñun xamuñu fu mu dugg leerul ñu ne la dañ lay ñaan ñëwal nga leeralal ñu alal ji lii la waaw loolu jar na daw di tëb di dal barki alxuraanul karim mun leen wax a wax ba lu ngeen def alalu murid yi ak alalu tijaan yi ak alalu layeen yi xaadir yi ngeen jël ñu joxoon leen ko dajale ko muy askanu Sénégal chrétiens yi si lañ bokk ñëpp ci la ñu bokk ñu dajale xaalis réew mu nekk benn somme ñu jël ko jox ko benn ministère benn nit jiite ko ku mel ni Mansour Faye wala ku mel ni Mamadou man Diop la xaw ma ak Diagne Fada ñeneen ñi si topp ñëpp yéen ñu jox leen alalu réew mi dénk leen jox leen ay ministère di leen doxal leen ko ngeen doxal ko am alal yoo xam ne ñun xamuñu fu mu jaar ñu ne leen kaay leen ñu leeral ko loolu jar na yuuxu xanaa dafa am lu lëndëm ay triant ngeen de baax na. salaam sama gars yi daka jommi amul heure quoi kon tey kuluna APR yi dañoo xëyoon dem Touba quoi di kalaame ji génn leen ci li ngeen ne 12 ans ngeen nekk jàpp nit ñi 85 sénégalais ngeen rey ko ay jeunes ñoo xam ne seen yoon nekku ci jàpp plus de 2000 jeunes tëj leen ci kaso bi sëñ Mountakha doon leen ñaan ngeen ne non justice mooy def liggéeyam léegi ngeen sàcc suñuy milliards rapport épinglé leen ngeen bëgg a dem boole ji jàpp ne sëñ bi da leen di couvrir ci loolu génn leen ci li ngeen ne billaahi ku ci nekk li nga lebre rek lañ lay fay bu ngeen yaakaaree dem boole ji wala dem naan sëñ bi waxal ci Sonko wala waxal ci Diomaye moo leen ciy génn yéen a ngi nax seen bopp gis nga peuple bi moom mooy réclamer ñu jàpp leen tëj leen ba damm caabi gis nga nguur gi lépp lu ñu mën a def te jàpp ñu leen tëj leen bu ñu wàññi woon ceeb def ko kilo fukki dërëm sax neexuñu gis nga kulunaay bu yeboo ngeen jooy bu deret sax billahi lazi laa ilaha illa huwa ñi fi nekk nii bis bu ñu deful justice ci suñu jeunes yi ngeen rey recruter ay nervi di dugg kër jàmbur yor ay arme jàpp nit ñi di dóor amoo leen yërmande ci sénégalais yi ngeen jàpp ne da ngeen di def boole ji ñu jël loolu mu tàbbi géej billahi lazi yéen a ngi nax seen bopp vous allez payer les pots cachés gisagoo leen dara sax gis nga sénégalais yi bu ñu leen jàppoon tëj leen ci kaso bi dañuy maye sabar bu fekkee opération boole ngeen jël yàq ngeen ko billahi lazi di ngeen fay les pots cachés si boo leen sax peuple bi moo souverain bi ñu jël nguur gi dañ koo xeex jaayante ko dund ko dignement am leen jom am personnalité am ngor ku ci rapport épinglé buñ la jàppee nga tëdd sa peine dignement Sonko waxoon na leen ko mais da ngeen a ñàkk jom ay bokkat ngeen ay tàppet ngeen kon yéen seen xànj bu metti gi yëpp ay force restera à la loi fii ngeen di mujjee xamoo leen sax pexem yàlla baaxoo leen da ngeen di baaxlu sax après ngeen di ko am na ñoo xam ne foo mës a toog fenal leen di nga doxaat ak sa tànk ñëwaat ba foofu toogaat fa raxas fen bi ba mu set wicc door am jàmm. mu ne lii nga xam ne Mouhamadou Diagne wax na ko. Naby Vision. am na fitna yu am. mu ne ci kaw am na ay fitna yu am. am na ay jafe-jafe yu am.
yu demee noonu yooyu am na. mu ne yooyu am na moom àdduna ñoo ànd waaye nag ñu delloo si xel yi rafetal. ñii dañoo foog ne dem ci xalif yi yéen a demoon ci xalif yi ci 12 dernières années yi ci nguuru Macky Sall di fenal nit ñi di jàpp ay gor di leen tëj di leen dóor di leen arnaqué toog ci xaalisu Sénégal séddoo ko lekk ko ba pare demaat foofu nag léegi naan nguur gi da leen bëgg a jàpp tëj leen wala Ousmane Sonko wala Bassirou Diomaye Faye da leen bëgg a dugal ci kaso bi yéen ay sàcc ngeen ay bandits de grand chemin yoo xam ne qui cherche à passer par la petite porte. Le Sénégal a changé te yéen xamu leen ne Sénégal changé na gis ngeen dootoo leen fi gis sëriñ bu ñu naan sëriñ bokk wala xalif buy jeng loolu jeex na fi Sénégal gis nga fii ba li ko dalee ci nguur gi ba jëm ilaa yawmi diini nguur gu fi ñëw sëriñ si ak xalif yi dëgg la ñuy ànd ci yow duñ la jàppal tànk duñ jàppal opposition tànk duñ jàppal kenn tànk duñu farak kenn gis ngeen révolution bi am dafa jàngale lu bari te nit ñu bari jàng nañ ci ay leçons surtout le pouvoir religieux au Sénégal manipulation yi ngeen doon dem ci sëriñ yi di leen manipuler di yàq deru opposition bi di yàq léegi sëriñ si dootuñu leen ko may sëriñ si dootuñu leen may loolu c'est fini et puis le peuple sénégalais a mûri su ma leen nettalee fii dara da ngeen ko gëm est-ce que xam nga ne élection présidentielle yi jàll man avant présidentielle yi dem naa ay zone yoo xam ne ay sëriñ yu puissant ñoo fa nekk ànd ak Macky Sall wone ko di ko campagnal seeni doom ci suuf ne ma ñun listu Bassirou Diomaye Faye la ñuy voté te seen papa moo ngi votel Macky Sall seen papa ngi jàppaleel Macky Sall di ñaanal Macky Sall ñoom ñu ne ma candidat Ousmane Sonko la ñuy votel candidat Bassirou Diomaye président coalition Diomaye président la ñuy votel le monde a changé le Sénégal a changé les gens ont mûri gis ngeen ay consigne de vote wala dem ci benn sëriñ làqatu ci ginnaaw loolu jeex na fi ce sera maintenant l'égalité des citoyens devant la justice. Naby Vision. L'égalité des citoyens devant la charge publique amatul gis nga ay gouvernance Ablaye Wade yooyu nga xam ne ñëw raam toog ci suuf wone ne ni non pour manipulation politique loolu mënatul am les gens ne laisseront plus ces pratiques perdurer ñi nga xam ne dañoo toog ci alalu Sénégal sàcc alalu Sénégal rey ay sénégalais bëgg a daw làqatu sëriñ bi ça ne passera pas c'est fini et c'est fini et les gens ne tey su doon seen bëgg-bëgg kon Bassirou Diomaye Faye du nekk président Ousmane Sonko du nekk premier ministre mais yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko yàlla mi nga xam ne programme am du ci tàggu nit kun fayakun la yor mooy dogal te moo def ne ñii ñoo jiite te képp koo xam ne da nga yoreel justice bor da nga ko fay te doo mën a làqatu ci ginnaaw kenn gis ngeen Sénégal boobu ñu doon dund nga xam ne léeg-léeg dama daan gis Sénégal marchand ambulant yi lal fenn ci benn marché ñu ni leen jóg leen ñu dem ci def délégation dem ci benn xalif wala benn sëriñ jooytu ñun lii lañu am lii la ñuy suturloo nguur gi def ñu bëgg a yëkkati non su ko defee sëriñ bi woote comme ñi doon jiite Sénégal ñëpp ñoom ak pal ak nu ñu yàggee ci nguur gi la ñuy wut ñu daal di séddee mais ñii faale wuñu premier mandat deuxième mandat cinquième mandat ñoom xamala lañ xam c'est travailler pour le Sénégal moo tax la manipulation ne peut plus passer gis ngeen yooyu noonu nga xam ne gis ngeen fi ñu bëri jàpp nañ fi ay ñu am tur yu bëri tur yu am tur ci ay drogue ay leneen ay police day nekk di enquête ci ñoom ñu leen di waaj a jàpp ñu daw jébbalu ci sëriñ
bu sëriñ bu ñëpp si wala ñu dugg ci fàq dugg wala tuub wala dugg ci tarixa boo xam ne pour rëcc justice mais loolu mënatul am Sénégal loolu jeex na c'est fini gis nga mais nag dama jàpp ne ñii nii ñoom Mansour Faye ay ñoom opposition bii def délégation dem ci kër sëriñ yi naan dañuy baat dañuy manipuler c'est que ñoom ba léegi yeewuñu ba léegi ils n'ont pas pris accepté les bonnes leçons les bonnes conclusions de cette révolution démocratique au Sénégal. Naby Vision. xamuñu moo tax et c'est malheureux ñii ñooñu jiite woon des gens qui n'assument même pas leurs actes yow jiite nga 12 ans def njombe gi lan moo. allo. xool leen ñu mel ni waa ASC Zawon Borstar des vacances ñu mel ni ñu nekk regroupement. duulkat yi ngeen doon xam ngeen ne waxu leen suñu maam Muntaxa dëgg gi te ngeen foog dara du ci dëgg ay fen la da ngeen ñoo fenali woon waaye fu ngeen jaar ngeen fa jaaraat. ñu ñàkk jom wax moom jaañ fa danaat fukki weer yeeg ñaar suñu xel dal yéen seen xel bu dalee moom ñu échec na mooy yéen seen xel warta dal li ngeen di ñàkk jom ngeen ko defee ngeen di def ngeen di dajaloo naan da ngeen di dem ci suñu maam Muntaxa di am leen di wuti ndimbal ngeen la xam ne yaa mu leen jom dama xaj yi amul lu ngeen fi tegul Ousmane Sonko ci àddina mës ta dem kër kilifa diine di fa làqatu yéen xuux rek ngeen daw wutali suñu maam Muntaxa man dara naqari ma ci seen dem bi temps bi ngeen yàqal suñu maam Muntaxa mu tedd ma mu jamono jooju waroon ko fekk ñuy wéetal borom ngeen toog di yàq temps bi ci yoo xamante ne dara du ci dëgg ay duuli neen man ñi nga xamante ne ñoo wër kilifa diine yi ak ñi nga xamante ne ñooy joxe audience yi ñooñu damaa defe ne da am na lu leen dal yéen ñii war nañoo ñëw di ñaan suñu maam Muntaxa audience ngeen leen di may audience te xam ne ñi ay fenkat lañ sàcc leen wóoyu leen jagalañ ñu ñëw ngeen leen di may audience ñu dem suñu maam Muntaxa di fa wax ay wax yoo xamante ne leer na leen naan ne liy fay wax yëpp ay duul la da ngeen di ñàkk jom ñàkk jom yi ngeen doon lépp Sonko waxoon na ko xuux rek ngeen daw fu ngeen jëm ak lan ngeen di dem di wuti ndimbal ay ndegam Macky Sall mi seen baay moo ragal kaso ba buñ ko masaane xuux mu ndaw làqatu ci Touba ma seen doome raam yi waa na la woon ne maa yem ci ñu mel ni ñii ñoo ñàkk jom duulkat ngeen rek xam ngeen ne waxul leen dëgg gi de Touba waaye fu ngeen jaar danañ fa jaar nu ngeen laal danañ ko laalli doome raam yi ngeen di def seeni basin yu saf ndox nguuram nga mi yow nguur daa neex rek day saa ñàkk jom. Naby Vision. man dama xamul lan ngeen wuti Touba rek ak seen dajaloo bi laa xamul man lan la may nurool man lan ngeen war a doy sëñ Muntaxa yàlla baax na ñu fanaan jàmm.